Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bishra yawmil isnaini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Diine am ak àdduna ad-diin wa dunya moo tax nuyoo bi diine yan dina koy nuyoo bi ak ziar bi dina koy jaare ci kilifa yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan xuyuur yi nga xam ni ñoo nekk ci weer wi di shahru ramadan te ki ko fi teg li suñu yaakaari teeg ëllëg jagoo yépp mu defalal nu ci moom ci yiw yooyu yu ko fi yàggal te wéral ko ba mu am ndam lu kenn musaam ci diine lislaam ak almuridiya la ma ko waxoon ca taalif ba rek ba muy soog a doon xalifa taalif ba defe naa ne xale yaa ngi koy génnewaat fan yi nuyoob lislaam moom bu jaaree ci moom ñëpp jot nañ ci ñu nekk ci lislaam bi ak ñu nekk ci jeneen diine ji ñëpp jot nañ ci képp kuy doomi réew mi rek muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw jot nga ci waaye bëggoon ñu gën a bàyyi xel ay waxam ak li nga xamante ni bi moom la yéene réew mi ak ñi dëkke réew mi amu ci xeej ji amu ci seen ndax li muy représenté tax ak ki mu doon moo tax pour ñëpp la du pour kenn ku dem ku nekk nag da ngay defe ni yow rek la faale te ñëpp la faale ndax yàlla faale doomu aadama te wala xadd karam naa bani aadama ku ko jàngul it di ko dégg te ñuy ñaan ku tedd ki mu defal nu loolu ci moom dollil nu ko gën nu ko dollil ni mu daan waxee yàlla muy dolli yonent bi moom it ñu koy ñaan ku tedd ki mu dollil nu Cheikh Mouhamadul Muntaqa rek ci fànn yépp ba mu am ndam lu kenn musa lii ñuy tuddee wàllu politique ñaar la dafa am politique gu ndeyjoor am bu càmmoñ politique gu ndeyjoor mooy bi nga xamante ne bii ci constitution suprême ci lay référé wu muy wax yàlla di alquranul karim waaye ñu bàyyi xel ci ni fii li tax loolu xewu fi mooy li fi tubaab yi xewloon moo fi des ba tey sëñ bi wax ne am na yaakaar ci ñii di soog a ñëw kon bu sëñ bi xasee wax loolu rek kenn ku ci ne am nga rôle boo ciy joué Sénégal bu nekk muy bu góor bi muy bu jigéen bi muy bu mag bi muy bu ndaw bi bu fekkee li sëñ bi joxañ li mu junj jéem nañ ko bu nu ko jéemee rek dañu koy réussir mooy lan mooy àndandoo doon benn xewal ci Sénégal lu mus sa xew ci àdduna ci wàllu politique mettre en place benn parti boo xam ne parti unique lay doon loolu même waa Pastef yi nga xamante ne bii ñoo nekk au pouvoir fi mu toll nii bu ñëpp d'accordoon ci loolu dinañ nangu wut tur bu bees boo xam ne parti unique lay doon mais loolu faw constitution am ci yoon faw ñu changer constitution xisbul xaq rek la kenn mënta laal ndax li muy symboliser bu dee man moom ci sama ngëm-ngëm ak sama yëg-yëg ñaar ñi nga xamante ni bii ku ci nekk da nga cee amoonu yoon muy a Cheikh Salih wa Cheikh Mouhamadul Mourtada radiallahu anhuma ku ci nekk wax ci def ci moo tax doonul parti moom bu ñuy dissoudre déedéet mën nañoo dissoudre nag PVD
fële ca kayit ya ca intérieur loolu ça n'a rien à voir ak Hizbul Haq jotuwuñ dara ndax Hizbul Haq moom du opposé wu kenn loolu itam ma bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñii biñ ñëwee ci pouvoir bi Ousmane ak Diomaye biñ ñëwee ci pouvoir bi dama leen a wax ni Hizbul Haq jàpp leen ni seen Hizbul Haq la booba daa amoon lu tax ma koy wax li taxoon ma koy wax mooy yaakaar gii ñu am ci ñoom ak yaakaar ne dinañu changer constitution bi ba noppi am fitu xewal lu bees loo xamante ni bii waaw dëgg la du doon royaume du doon itam monarchie waaye mën na doon lu bees loo xamante ni bii ñu wutal ko format boo xamante ni bii day tax yi ko tedd kiy jàngale yépp ci dundin waaw ak ànd day tax ñu mën a jóg jël zairus Matlaboul Fawzeyni yépp utiliser ko ndax ni muy valable ca Touba noonu lay valable fépp Matlaboul Fawzeyni ay waxam moo tax loolu faaw ñu bàyyi ci xel waaye buñ nee rek ci démocratie lañ nekk ci laïcité lañ nekk te yooyu jógee ci ñu atte ba toppee racine bi ñamu jóge ci ñoom ñooñu dañu ne jën n'existe pas science lañ gëm loolu itam nu bàyyi ko xel wax dëgg yàlla soppi bi jotee dañ koy ñemee waaw dëgg la nguur su état metti na waaw ndax dafa bari ay secteurs yu bokkul waaw mënoo tëb rek defandoo lépp à la fois météo rek ñu leen di fàttali ñu ciy bàyyi xel waaw parti unique moom bu fi amoon benn parti képp parce que parti de la vérité ma nga fee kooku kenn créé ko parti bi yàlla la waaw mooy Hizbullah te allah inna Hizballah humul muflihun bu ko defee nag loolu moom dafa jar rek waaw dëgg la nag xumaril insaan ya'muru bi tadrij waaw dundu doomu aadama moom étape par étape la dafay taxañu waaye lii bu fekkente ni moom lañ def muy priorité mooy ànd parti yu bari parti yëpp tas parti bañate am rek ñu xool non de fi au bout de 4 ans balaa mandat bee jeex rek réew mi commencé développé kooku moom amu ci lu may warante li sëñ bi junj ku ko def balaa mandat bee jeex réew mi tàmbali développé bu ñu concentré woo ci agriculture bi ba noppi gën a yaatal yërmande ji ñi nga xam ne dañ leen di topp lu ñu luubal yëpp ñu delloo si ko te ñu yërëm leen waaw na ma ko waxee woon rek samay wax du soppiku la ma daan wax rek laay wax la ma nekk it ci laay nekk nit ku nekk am nga lu la préoccupé am lu lay bégal waaw man nag kenn mënuma bégal ci dara lu dul ku tedd ki ak ay waxam waaw ak di ko sant nu ne waaw man sama noos foofu la féete moom di bind ci moom rek waaw di dundee daal di bind ci moom rek di dundee li may bind ci moom waaw mu gënal ma lépp nag waaw loolu laa yéene ñëpp man li may dund àjjana ji may dund moom laa yéene ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw wax dëgg yàlla bi ma gëmee ni bi ma baaxee ma gëm ni il est le sauveur de l'humanité rek il est l'héritier de l'ensemble des envoyés de Dieu notamment le sceau des prophètes bi ma gëmee ni ñoom ñëpp bi ma gëmloo ni ñoom ñëpp moo leen doon rek booba laa noppaloo du ma am li ñuy tudde mushkilaat du ma ko am ndax du ma ko nangu du doon ci esprit du doon ci démarche du doon ci waaw donc bu ko defee nag loolu moom bëgg itam nag ñi ma koy seqal ñëpp ñu di ay mbokk mbaa ñu féete penku ne seen xel dal ci man waaw seen xel dal ci man ndax ku tedd ki daf ma poñe daf ma kidnappé waaw yu bari mënuma cee dugg li may dund rek laay dund loolu itam bëggoon naa ñu xam ko bëgg Cheikh Bass itam xam ne audio bii ma ko yónnee mooy position moo tax ma yónnee ko bu keneen nekkoon position kooka laa koy yónnee ndax lu ma ñor la waaw Hizbul Haq nag ñi nga xamante ne bi ay ndaw lañu yu déterminé kenn du ko werante waaw yàlla teg leen fii ci réew mi la ma leen waxoon rek Hizbul Haq daal moom doonul parti d'opposition te du ko mës a doon waaw
ndax ku tedd kii bi mu nekkee tubaab yi lépp du caa génne li tubaab yi nekk andu ci waaye daf ko doon toléré waaw ñun tamit à l'heure actuelle li fi tubaab yi bàyyi te ñu ci lang-lang yi ba léegi maanaam du caa génne dañu ci ànd mais dañu koy toléré parce que jamono la jamono ko laaj loolooy diplomatie ku tedd ki mënu ko jàngal ànd nag tubaab yi def liggéeyam ba am ndam ba noppi te waaw li mu bëggoon rek kay am fa dem ci àdduna bi ñun la kër Serigne Touba barab sàngam képp ku ko yaakaar booy sant yàlla jaarale ko ci moom ngir bëgg sa cant yegg ndax xamoo ba xam am nga maqaamam di jubali ci yàlla direct am déet loolu bariwul am maqaamam jubali ci yàlla direct moo bariwul moo tax yàlla wax ni li ñu wax moo tax man yutaa rasula faqad ata Allah loolu jànkat yëpp dégg nañ ko waaw ñun daal ci loolu la ñu nekk bu ko defee di ko fàttali ñëpp itam bu dee ci sunu wet nag ci wàllu famille ak melokaanu jamono ak matuwaay yi ñu war a jël ci rafetal te naka jëkk ñu daan ci nekk dina koy gën a jëme kanam di gën a fàttali mbokki taalibe yi rek yi nga xam ne ñu féete ci sunu wàll ñu gën a góorgóorlu rek parce que ak jàmbaar mooy mer jot nga war a mer fexe ba doo mer fexe ba soppeeku bañ a mer loolu nag faw ngay dund ku tedd ki mut laqan dëgg-dëggi dund loolu mooy jàmbaar mooy ki mën a faj lu ni weng ba noppi bañ koo faj waaw mbaa li nga war a am droit naqarlu ko ba noppi nga def ko bànneex koo koy jàmbaar waaw rawante bi foofu la nekk fal yatanafasil mutanafisuun wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun fi jannati naim waxi sunu borom de bu ci kanamee dinañ ko gën a yaatal bi shahr ramadan bi jeexee dañoo nekk ci koor te balu àq ñëpp wa fi amanillah